أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñi ngi leen di nuyu tabarakallahu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu boole ñu baal di dellusiwaat ak yéen ci sunu téere maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu bii di alqasidatu alkaamiliya fi madxi xayril bariya ñu gën ko miine ci abada buruqun. tabarakallahu sunu darsi bi passé ñi ngi yemoon ci wa xuluufu afwaahin liman baayanahu xamsan nafaahu bi madrihi li lixaami. dafa am juróomi jigéen ñoo xam ni sunu boroom dafa leen a nattoo woon feebaru gémmiñ, maanaam feebar lay doon boo xam ne ci seen biir lay nekk, waaye bu ñu waxee bu ñu ubbee seen gémmiñ dafa am xet gu naqari gu cay génne. juróomi jigéen yooyu ba ñu tuubee dugg ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ni ñoom kat feebar boobu lañ yor, dafa laaj yàpp ñu jox ko benn dogu yàpp moom yonent bi mu jël yàpp wa sex ko yéey ko ba mu neex ko mu yàbbi jox kii mu sex yàbbi jox kee mu sex yàbbi ba ñoom juróom yépp ñu mat. keroog bañ defee loola ca la feebar boobu taqali ko ak moom ndax barke bi nga xam ne moo nekk ci ay loram ay tiflitam sallallahu alayhi wa sallam. dafa mel ni foofu lañ taxawoon. tey góor gi war a départ ak ñun ci wa bi rijlihi taskiinu saxrin qul laha asarun mata tamshi fu wayqa ikaami bi takaffu in yamshi lhuwayna laa laha fi sahli min asarin wala bishiyaami tawsifuhu bizuhdi aynu jahalatin hal kaana iqbaalun li xayri imaami badrun sara laylan yunaaji rabbahu wa lahu limaamatu qarra inda salaami akrim biman jibrilu min xuddaamihi miikaalu israfilu shamsu ayaami huwa xaamidun huwa ahmadun wa muhammadun wa huwa almunaaja xaaza tiiba kalaami wa mubasharun haadin bashirun murtadan wa huwa alimaamu li masjidin wa suraami wa muxayyarun yaxtaaru nayla cubudatin li hawaani daarin hiya charru muqaami. tabarakallahu góor gi ni wa bi rijlihi taskiinu saxrin. wa bi rijlihi amee na ci tànkam moom sallallahu alayhi wa sallama lu ci amee taskiinu saxrin dalal aw doj. daan na yéeg ci aw doj moom sallallahu alayhi wa sallama doj wi di yëngatu mu këdd ko ni ko dalal yow doj wi. bokk na ca doj wu ni wax xiraa benn montagne la moo xam ni yonent bi daf ca mës a yéeg moom ak Abu Bakrin ak Omar. ba mu yéegee ca doj wa moom ak Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ibn Affan mu yéeg ca kaw doj wa ñoom ñeent, doj wa di yëngatu di baj-baji. yonent bi gëdd ko ak tànkam ni ko uskun yaa xiraa fa ma alayka illa nabiyun wa siddiqun wa shahidaani. waaw ni ko dalal yow doj wi, xanaa xamulu ni ab yonent rek moo nekk ci sa kaw ak koo xam ne ab siddiq la muy Abu Bakrin siddiq nga xam ne dàkkantel la kinaaye la ci moom, wa shahidaani ak ñaar ñoo xam ni dañoo nar a shahid. waaw ñaar ñoo xam ni ndeysaan dañ leen a nar a rey ci xare lañ nar a faatu. moo tax keroog Omar ak Ousmane ba ñu déggee loolu ci la ñu xam ni ñoom ñii kat dañ leen di faat, ay martyr la ñu doon. moo tax mu ni wa bi rijlihi amee na ci tànkam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama taskiinu saxrin dalal aw doj. qul waxal ni lahaa ñeel na tànk ba asarun jeexit maanaam effet mata tamshi waxtu wu doxee fu wayqa ikaamin ci kaw kekk ci kaw doj. waaw ikaam bi kasril hamzati ala wazni jibal alxijaratul mujtamia. waaw ikaam mooy xeer yoo xam ne dañoo daje yu dajaloo. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ca tegee tànkam bu teggee da ngay gis mu marqué, te bu dee suuf la bu tegee du marqué. loolu ci kéemtaanam yi la bokkoon. waaw bu mësaan di dox ci ay xeer def tànku neen bu tegee tànk bi bu teggee rek da ngay gis fi mu tegoon tànkam day marqué. waaw
bi takaffu in yamshil huwayna laa laha fi sahli min atharin wala bi siyaami nee na yamshi daan na dox moom yonent bi al huwayna ndànk waaw huwayna ndànk la daan dox moom sallallahu alayhi wa sallama bi takaffu in ànd ak fegu takaffu al maylu ila sunanil mashi dafa bokk ci sunnay dox booy dox nga fegu waaw bañ di dox di gestu moom daawul gestu sallallahu alayhi wa sallama bëtam du xool lu dul fa nga xam ni foofa la jëm laa lahaa déet di ñeel tànk ba fi sëhli laa lahaa déet di ñeel tànk ba min asarin ci benn jeexital fi sëhli ci beeñ bu daan dox ci suuf soo xam ne suufu beeñ la bu tegee tànk ba du am effet du def benn jeexital wala bishiyaami du caagee ni banqaleñ mooy suuf su nooy suuf soo xam ne suuf su nooy la waaw moom sallallahu alayhi wa sallam bu mësaan di dox ci suuf soo xam ne suuf si dafa nooy xam nga suuf si nooy normalement bu dee suñu classe gi nga xam ne ay nit simple lañu bu ñu tegee seen tànk bu ñu teggee da ngay gis mu def effet nga xam ne fii kat am na ko fi jaaroon ndax da ngay gis tànk yéen mu marqué waaye bu dee sallallahu alayhi wa sallam moom bu dee beeñ la bu tegee tànkam bu teggee doo gis benn effet bu dee suuf soo xam ne suuf su nooy la bu tegee tànkam bu teggee doo gis benn jeexit loolu ci kemtaanam yi la bokk te bu dee xeer la wu dëgër bu tegee tànkam nga gis mu marqué sallallahu alayhi wa sallam tawsifuhu bi zuhdi aynu jahalatin hal kaana iqbalun li xayri imaami tawsifuhu di ko melal bi zuhdi ci dëddu àddina nga di ko melal ci dëddu àddina naan nii la dëddoo woon moom yonent bi waaye kooku aynu jahalatin jëmmu ko réer la waaw di jéem a melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu dëddoo woon àddina kooku ak réer la ngeen ko lu tax mu ni hal kaana nekkul woon hal googu xarfu listifham la waaye nag istifhamu inkaar la laajug weddi nag mën nga koo firee nekkul woon hal kaana nekkul woon iqbaalun ak dëgmal li xayri imaami ñan gën di njiit waaw mësul dëgmal àddina moom sallallahu alayhi wa sallam ba di ko dëddu bala ngay dëddu àddina day fekk yow nga dëgmal ko ba am la nga ca am ba noppi sa koo dëddu waaye moom du ko mësul dëgmal ba di ko dëddu badrun sara laylan yunaaji rabbahu walahu l imamatu qarra inda salaami nee na badrun weer la waaw kooku xabar la bu mu dagg mubtada ji taqdiruhu huwa moom sallallahu alayhi wa sallam badrun weer la woo xam ni sara riñaan na laylan ca guddi yunaaji di deyaale rabbahu ak boromam waaw moom sallallahu alayhi wa sallam weer la woo xam ni dafa bàyyi ba guddi ba ñëpp di nelaw moom sallallahu alayhi wa sallam mu riñaan dem ba ca boromam di deyaale ak moom ma ngay junj foofu laylatul isra wal mi'raj wala hu ñeel na ko al imamatu aw yoon woo xam ne qarra sax na inda salaamin fa yàlla waaw yoonam woowa dem na ba àgg ci boromam subhanahu wa taala akrim bi man jibrilu min xuddaamihi mikaalu israfilu shamsu ayaami nee na akrim kaawteefuk tedd maanaam tedd nga ju rëy nga foofa siixatu taajub la tedd nga bu rëy bi man nekk na ca waaja nga xam ni jibrilu sayiduna jibril min xuddaamihi ci ay surgam la bokk jibril alayhi salaam bi nga xam ne moom mooy chefu malaaka yi nee na ci surga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk moom jibril mikaalu ak mikail waaye wee tax mu ni mikaalu waaye mikail la mikail alayhi salaam moom it ci surga yonent bi la bokk israfil borom bufta ba moom it ci surga yonent bi la bokk waaye azrail it ci la bokk shamsu ayaami ña nga xam ni ñooy jantu njolloor waaw shamsu ayaamin mooy jantu njolloor al ayaam kan nahaar ayaamun dafa tolloog wasnu nahaar la yor wasnan wa maanan waaw ñoo tolloo wasnu tolloo maana shamsu ayaami ñooy jantu njolloor huwa xaamidun huwa ahmadun wa muhammadun wa huwa almunaja xaaza tiba kalaami nee na huwa moom sallallahu alayhi wa sallama xaamidun mooy aji sant ji xaamid mooy aji sant ji dafa yor wasnu faa'il dañ ko tëgg ci wasnu faa'il waaw ismu faa'il la xaamidun mooy aji sant ji moom sallallahu alayhi wa sallama bañ tuddee ko xaamid huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ahmadu mooy ki ëppale lu muy sant yàlla ahmad
baatu ahmad loolu lay tekki ahmadu ismun arabi ala sigati afaala tafdil dañ ko tëgg ci waznu afaala tafdil mushtaqun min alhamdi mi ngi jóge ci alhamdu bi firi cant yaani aksaru hamdan waaw wa ahmadu ay yaxmaduhu nnaasu ala ma fihi min alxisaali min xisaalin tayibatin baatu ahmad daal dañ ko tëgg ci waznu afaala tafdil lim bëgg a wax mooy yaani aksaru hamdan moo ëpp lu muy sant ñëpp sallallahu alayhi wa sallama bañ tuddee ko ahmad wa muhammadun mooy muhammad mooy firi ku ñu sant ki muhammad mooy firi ku ñu sant ki waaw gis nga ndeysaan Cheikh Alhaaji Malik mi ngi koy nettali ca xilaas ba aminatu bintu rasul bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekkee ci biiram mu ëmb ko ba mu amee juróom benn weer rek ca la dégg ku naan ko yow day yëgal ne yaa ëmb ngeen ji mbindeef waaye nag bu juddoo na nga ko tuddee muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndigal lañ ko ci jox moo tax keroog ba mu juddoo moom sallallahu alayhi wa sallam gannaaw fekku fi baayam fekk na baayam génn àddina ñu tuddee ko muhammad bañ ko tuddee muhammad waa Màkka yëpp daje ci Abdul Mutalib ni ko li ma sammayta ibnaka muhammadan wa laysa min asmaai abaika wa ajdadika lan moo tax nga jël sa doom ji tuddee ko muhammad te xamuñu sa benn baay wala sa benn maam bu tudd muhammad nga jël sa doom ji tuddee ko muhammad mu ni leen fa inni arju an yuhmad amruhu fi samaai wal ard man kay damaa yaakaar ni ëllëg dama ci yaakaar rek di ci dabu bu ëllëgee ñu sant ay mbiram ci kaw asamaan sant ko ci suuf moo tax ma tuddee ko muhammad kon muhammad ismu mafaul la mooy firi ku ñu sant ki wa huwa moom sallallahu alayhi wa sallam al munaaja mooy ku ñuy dayaale ka nga xam ni xaasa laq na tiiba kalaamin teeyug wax ju teey boroom wax ju teey ja mooy allahu subhanahu wa taala suñu boroom moom moo déyaale ak moom boroom alquran ju tedd ja moom dem na ba déyaale ak boroomam subhanahu wa taala fa awxa ila abdihi ma awxa loolu la alquran wax wa mubasharun haadin bashirun murtadan wa huwa al imaamu li masjidin wa suraami allahu akbar nee na wa mubasharun ku ñu bégal la moom yonent bi mubashar mooy ku ñu bégal haadin mooy aji gindi jaam ñi moo leen di orienté di leen yóbbu ci boroomam subhanahu wa taala bashirun mooy bashir mooy aji bégle ji waaw bashir murtadan mooy ku ñu gërëm ki mooy ku ñu gërëm ki gis nga yëpp ci juróom yi la bokk mubashar haadin haadi bashir murtada wa huwa moom sallallahu alayhi wa sallam al imaamu mooy njiit ga li masjidin ñel jàkka ja wa suraamin ak xare ba mooy njiital jàkka ja mooy njiital xare ba waaw jàkka ja bu duggee mooy jiitu ca kanam jiite nit ñi ca jàkka ja waaye bu xare tàkkee mooy ne ca kanam waaw du jiite nit ñi ci jàkka yi ba noppi bu xare tàkk mu di leen jiite ci xel yi déedéet moom day jiite nit ñi ci jàkka ja waaye jiite leen ci ca xare ba suraam dafa yor wasnu xuraab min asma il harb dafa bokk ci turu xeex yi suraam waaw ci turu guerre la bokk min asma il harb wa muxayyarun yaxtaaru nayla ubudatin li hawaani daarin hiya charru muqaami wa muxayyarun ku ñu tànn loola moom sallallahu alayhi wa sallam ku ñu tànn loola bañ ko tànnloo yaxtaaru mu tànn nayla ubudatin amuk jaam doon ab jaam rek suñu boroom daf ko tànnloo diggante mu nekk buur nekk ci kaw addina doon buur yàlla jox ko nguuru addina nguuru alaxira wala mu nekk ab jaam rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko tànn naa doon jaam moo tax moom nee na martaba yépp bi ko ci gën a neex mooy nekk gi mu nekk jaam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam li suñ boroom wax ni subhaanalladi asra bi abdihi jooju mu wax nee na mboolem grade yi ko ci yàlla takkal boobu moo ko ci daqal waaw tànn doon jaam lu tax li hawaani daarin ngir doye di kër goo xam ne hiya moom charru muqaami mooy yées ji saxuwaay ngir doye di àddina nga xam ne mboolem fu nit di sax àddina moo ci yées waaw mboolem fu nit di sax rek àddina moo ci yées loolu la xam moo tax mu tànn nekk jaam moom sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tànn googu mu tànn nekk jaam
ci la ko yàlla dëgg def ko muy gën mu nekk ngën ji mbindeef mbooleem lu yàlla bind moo ci gën te sax moo tax nag yàlla bind la sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee kon mbokk yi ñu taxaw noonu di leen jox rendez-vous mardi prochain insha allahu taala lu ci jub rek ñu xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala lu ci dëng ñu xam ne ci gàtt àlliwul rek ak sunu lammiñ wu taq ak koor gu metti nag xam naa koor gi moo ñu xaw a jàpp nag tabarakallahu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu